loxo dugal loxo boo xam ne dana xoyof te kuréel gii di aar daara lan la jublu ci aar daara bi mooy lépp luy jëriñ daara ñi fexe indi ko ci biir daara lépp lu mën a lor daara ñi fexe dàqal ko daara ci gàttal daal lii mooy aar daara bañ ci bëgg a bokk na ñuy xool kan ak kan ñoo ci bokk moo tax aar daara dafa wutee lu bari ak daje ak mbootaay yu bëree bëri aar daara ñoon dañoo dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan ak kan lañu war a àndal ñi fekk ci biir waxam kun aaliman aw mutaalliman aw muhiban aw mustamihan wala takun xaamisan fa tahlik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñeenti ñii nañu seq daara buñ bëggee daara dem mooy na am fokk am kuy jàng waaye na am ku koy jàngale waaye na am ku leen di déglu ñu mënta jàngi nañ leen di déglu xam fu ñuy teg seen tànk waaye na am ñu am seeni poos ak seeni doole di leen jàppale ñeenti ñii bu ci kenn manqué rek mu ngi mel ni nag wu am ñeenti tànk benn ba di ment lu mu jàmbaar dana suux kon nag daara ñeenti ñii bu ci kenn kii yoo njaxe rek kii jàng moom bu amul daara du am kii jàngale bu amul daara du am waaye ka leen di jàppale nag ndax kii jàng du am joti liggéey kii jàngale du am jotam il faut que am ku leen di jàppale waaye bu amee ci ñoom rek day xat il faut que mu am koo xam ne mëntoon a jàngi waaye mu leen di may nopp di leen bàyyi xel moo tax aar daara ni mu composé woo mooy képp ku am yëg-yëgu dugal sa doole ci daara rek bokk nga ci aar daara ak foo mën a nekk li tax nag ñu bëri di wax ne aar daara dañoo am yitte déedéet aar daara dafa am ñaar fu mu teg ay xilaatam mooy bu njëkk bi mooy dangay natt nit ñi sa bopp lépp loo xam ne bu la dalee nga bëgg ko la jàppale jàppal ne bu dalee sa moroom mu bëgg ko jàppale benn nattukaay baa ngi noonu kon lu dal nil rek la tax ñu say sawar mooy bu ñu daloon ñi bëgg ko ci jàpp beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne feeg yaa ngi dimbale sa mbokk yàlla di la dimbale te kenn ku nekk soxla na dimbalal yàlla aar daara ñaari tànk yi lay doxee lépp lu muy sonn ñaari rek ci la koy teg lii de bu ma daloon ma soxla ku ma jàppale wala bu ma dalut itam danaa soxla yàlla jàppale ma kon mu ne ñaar yooyu ci lay doxee moo tax bi ñu yëgee lii ñu xam ne sëñ Muxtaar xool li si keesu aar daara mu xeeb ko lool ci xadara bii nii mu ne kon nañ ko yëgle comme aar daara duur ay sëriñ daara rek ci nekk nañ ko yëgle ñëpp dugal ci seen loxo fa tabaar fa kalaaw loolu moo tax ñi bëgg a wax ña dugaloon seen loxo ne la ngeen dugaloon seen loxo yegg si na ak nuñ ko doxalee ba mu yegg si fii nii bi ci njëkk mooy seet nañ le ba ñu lancé loolu ak bi ñu ñëw fii li ñu dajalee 3 millions yi teg na 3 millions yooyu lañ ci jënd mooy fas yu kii tudd léegi ci 415 000 410 000 ak feere bi mooy 415 000 ak mbaam mi jënd ci 40 000 li ci topp jënd nañ ci 313 kaamel ñetti téeméeri kaamel ak fukk ak ñett waaye sëñ Hassan Diop mii toog moom ci boppam def na ci 2 fukki kaamel ak juróom ku ñuy wax Serigne Mor Talla Ndiaye def ci juróom 2 fukki kaamel ku ñuy wax Alaaji Gueye def ci ñetti kaamel ku ñuy wax Ibrahima Gaye def ci benn kaamel yooyu yëpp boo ko boolee muy nekk 4 téeméeri kaamel ak fukki kaamel ak ñaar lii la aar daara dajale ci wàllu kaamel bu dee ci wàllu yaasin yi xaaju yaasin yi xenu naas aar daara jënd na ci juróom fukki kaamel ci xaalis boobu ñu dajale woon am na ku ci teg 4 yaasin boo ko boolantee dafay nekk 54 yaasin xaaji yaasin yi moom du ñu indiwaale fii bu dee ci wàllu xadd samia aar daara jëndoon na ci 80 juróom-ñetti fukki xaaji xadd samia am na rabitatu ci njiital sëñ Hassan Diop mu tegoon ci 2 téeméeri kaamel ak 2 téeméeri yaasin xadd samia 2 téeméeri xadd samia ak juróom-ñetti fukk boo ko boolee dafay nekk 3 téeméeri xadd samia ak ñeent fukk jusu ahama yeta ba sa bis la ñu jënd si lu mat juróom-ñetti fukk ak juróom-ñetti fukk lañ ci jënd bi ci des mooy ñi jënd si muqaddimatul hisiya juróom fukk jënd si laxdari yu juróom fukk risaala fanweer misbaahu saalika ñeent fukk xalil fukk maqaama fukk ibnu haqil fukk sohraawul jaariya fukk ibnu durido 2 fukk sarul hamsiya moom itam ñu jënd si 2 fukk lii la ñu feere biñ ci génnee yii ak li ñu passé ñëw la ca des yóbbu def nañ ko ci enveloppe jox ko mbokki taale yi pour ñu xool yeneen barab yi ñu ko war a fàttee kon nag képp ku dugaloon daaraam li si des ci ay yére nag bu ma yeboon a jëm mu ji di sëñ Assane Diop la ci gën a baax moo ko lijjanti moom ak njabootam la ci gën a rafet moom la sa gën a jotit moom la kon la ci gën a baax moom la ci gën a rafet moom la ci gën a beese moom la mooy sëñ Assane Diop ak waa daaraam def na ci liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la
coono yam ca daji dem ci jëmmi boppam bi ñuy ñëw njaboot gi dañu amoon ñeewante pour mu ñëw ndax ni yaram mel waaye ay soxnaam loolu ñu ngi koy yóbbante soxna yëpp soxnaam yi dañoo jàmbaar ci daara ji waaye boo li ñu indi fii ay soxnaay boppam moo ko jand li muy wane mooy jigéen ñi nga xam ne ay soxnaay sëriñ daara lañ bu ñu doy loolu liggéey ba rek waaye nañu bokk lépp lu ñuy participer ci daara ja misaal mi sax mën naa wax ne sëñ Modou mi moo ko joxe ndegg lañ doon dajalee di ñëw fii mu mi texe ne ba xam numéro ba yëkkati ci xaalisam dugalaat ci moom itam mu ne ndax ña koy dajale lañ bëgg moom mii loolu la bëgg kon yal nañu ko yàlla fayal xiiw kon sëñ Modou lii li tax ñu koy wax mooy ña ko doon yónnee pour ñu jot ne seen yóbbante yegg si na ñi ngi jégalu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu